salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ñëw ci benn vidéo rek defoon naa ko mais comme li ñuy wax rek souvent il faut ñuy répéter di répéter donc nan la ñuy yokkee ampérage ñu bari xam nañ ko mais aussi indi naa benn tableau pour ñu def calcul donc on va pas dire calcul mais rappel ñu bind fii ampérage bu nekk ak conducteur maanaam buumu jokkoo bi méngoog moom donc maa ngi jéngu tamit di wax olof bu authentique d'autant parce que association des électriciens de Touba ñu ngi may jox ay cours olof donc ñu démarrer donc am nañ fii disjoncteur mono donc suñu waxee mono mooy bi am ñaari buum yi donc bi am ñaari buum yi donc ñaari buum ci kaw ñaari buum ci suuf donc bi aussi am nañ disjoncteur triphasé maanaam bu am ñeent buum ci kaw ak ñeent buum ci suuf léegi nan ngay yokkee ampérage bi defoon naa ci vidéo war na def bon on va dire ñaari at léegi fii ngay tijji tout le temps il faut nga yor tournevis français fii ngay tijji boo tijjee fii nga tourné nga tijji capot bi boo ko tijjee gis nga da nga am maanaam ñett tànneef wala boog ñu ne am nga ñett choix mooy tànneef waaw donc am nga pour 5 am nga pour 10 am nga pour 15 parce que bi 5 15 la maximum fi nga mën a yem mooy ci 15 bi donc léegi fii ngay tourner parce que boo xoolee ci biir français moo fi nekk vis bi français la donc nga tourner su nekkee da nga ko bëgg a def 10 nga tourner def 10 après nga appuyer ok parce que warul def défaut de serrage sinon da ngay lakk disjoncteur bi ok serré bu baax def nañ ko 10 parce que da doon disjoncté bu ëpp su nekkee foofu tam day disjoncté nga yéegal ba 15 léegi après dinañ ñëw ci naka ngay moytoo nan ngay def ba respecter section câble parce que comme li ñu wax calibre disjoncteur bu nekk ak section câble bi ciy dem ok donc instant yi def nañ ko ci 15 maanaam mu ngi suñu maximum donc léegi dañuy tëjaat capot bi donc boo leen xoolee ñun ñu ngi ci suñu 15 boo xoolee 15 ngay gis fii ok il faut aussi mu wóor la ne def nga ko 15 wala def nga ko 5 fi nga ko bëgg a régler daal en fait ok donc bii moom mooy réglage mono bi léegi luy wutale réglage tri bi parce que actuellement bi ñu am nii nan lañ koy tuddee 30 60 maanaam li gën a néew 30 la li gën a ëpp 60 donc léegi bii différentiel la bu 500 milliampères léegi ñu gis ne suñu compteur suñu charge waa kër gi bu ñu xëccee dañuy weesu li donc kon ce qui veut dire que day disjoncté léegi ñu bugg ko yokk dañuy defaat comme ni ñu defoon tijji capot bi léegi nag fii différentiel bi dañu ne ñetti phase protégée 3 phases protégées mooy am na benn phase 1 phase 2 phase 3 phases protégées ok léegi ñu war ko def maanaam ñu ne dañ koy def 40 wala 50 ampères léegi dañuy détacher fii xam nga bu fekkoon bee mono bi par benn kese la mais bii ñett yëpp ngay détacher maanaam ngay desserrer boo desserrer nga pousse il faut nga desserrer leen ñoom ñëpp léegi ñu bari ñuy def yokk ampérage bi erreur bu ñuy def mooy mun nga yokk benn bi ampérage am yeneen yi nga mu bañ a dem parce que bu méngoowul rek du dem léegi nga pousse ok nga pousse ñun fan lañ ko bëgg a def ñu ne dañ ko bëgg a def ci 40 bi lañ wax nga pousse gis nga nag nga pousse gis nga actuellement nga def ko calibre 40 léegi fii lu ci spécial mooy souvent lii mën na rëcc comme par exemple languette bi rëcc léegi languette bi bu rëccee yow yokk nga yeneen ñaari nga foog ne yokk nga beneen bi fekk yokkoo beneen bi xoolal par exemple beneen baa ngi nii beneen bi mu ngi ci 30 ba léegi mooy beneen phase mu ngi ci 30 ba léegi te ñaari phase yi ñoom ñu ngi ci 40 gis nga donc du gis ngeen pièce bi boo xoolee gis nga pièce bi dem na mais bii dafa mu ngi ci suuf maanaam bii mu ngi ci suuf yi itam mën na dem benn nekk ci suuf moo tax da lay wóor ne languette yëpp maanaam correspondre na maanaam est-ce que languette yëpp ñu ngi ci biiram nga def nii ok ñu yéegal comme fii lañ ko bëggoon def 40 wala ñu ne nañ ko def 50 wala 60 bu ëppee 60 bu sësee 60 ñu def 50 léegi ñu serré
parce que da ngay gis am nga ñeent option maanaam benn ñaar ñett ñeent ok mooy 60 mooy 30 40 50 60 léegi ñun dañ ne ci 50 lañ koy def léegi il faut ñu serré fii serré ba mu dëgër këj pour mu bañ a am li ñu naan défaut de serrage maanaam loose connection bi bañ a jàll normal donc da ngay serré bu baax toujours en français maanaam kii tournevis plat bi léegi bu ñu serré ñun leer nañu ne suñu 3 phases yëpp ñetti buum yëpp tolloo nañ parce que yenn saay technicien def ko bii raw bii raw loolu baaxul parce que day sauté ba léegi parce que comme li ñu wax phase bu nekk dañ ko protéger actuellement ñun def nañ ko ci 50 ñu tëj léegi lii nii baax na pour xam maanaam yow régler nga benn problème mais mën nga créer beneen problème xam nga parce que mën nga ñëw nga gis ne waa kër gi ñoom seen charge dafa bëri comme seen charge dafa bëri nga ñëw yokk ko comme mu nekkoon 5 ampères ok léegi bi mu nekkee 5 ampères yow nga bëgg nga ñëw nga def ko 15 ampères yow nga bëgg ko def 15 ampères donc 15 ampères mën na à peine accepter du 2,5 mais lan lañ farataal fii lan lañ la imposer mooy fexeel mu nekk 6 millimètres mooy 6 carré ok léegi tey bu fekkee da nga ñëw gis fii 30 comme 30 60 maanaam mën na la wax fii départ bu nekkee sa charge 30 la mën nga utiliser di 6 millimètres mais lan lañ wax fii lan moo gën a méngool en fait lan lañu nangu mooy da ngay commencer maanaam bu nekkee 30 60 da ngay commencer ci 10 carré 10 carré maanaam 10 millimètres jëm ci 16 millimètres parce que maximum 60 la donc mën nga utiliser 16 millimètres ok donc li ñuy def attention rek lu tax may def rappel bi ngir ñu ñuy bàyyi xel que mën nga yokk ampérage disjoncteur maanaam tey bu fekkoon ne 30 60 la maanaam suñu triphase bi 30 60 la 30 60 30 60 léegi bu nekkee 30 60 yow nga bëgg a utiliser fii du 10 non attends nga bëgg a utiliser xaaral ma effacer bi 6 millimètres 6 millimètres léegi jàppal ne yow boo ñëwee yokk ko 40 donc weesu nga capacité bii sa fil maanaam disjoncteur mun na bañ a sauter mais sa fil bi mooy lakk su fekkee ñu bëri dinañ ko comprendre quoi donc bu fekkee tey par exemple ñu ne 50 millimètres la non 50 ampères donc bu nekkee 50 ampères yow war nga am 16 millimètres 25 millimètres xam nga jëm kaw lépp mu ngi dépendre maanaam sa calibre bi mu ngi dépendre ban fil moo ko àttan encore une fois kon nit yi dañuy trouver ay solution mais dañuy yokkaat beneen problème mooy mën nga régler situation bi fekk yow indiwaat nga beneen problème mooy ñëw nga ci benn entreprise gis na ñoom seen disjoncteur li muy disjoncté daa bëri nga ñëw yokk calibrage bi boo yokkee calibrage ban diamètre fil moo fa nekk bu nekkee ci 6 millimètres day lakk ok donc moo tax ñun ñu siy bàyyi xel donc dinañ def beneen vidéo spéciale pour calculer def calcul de puissance yi calcul intensité yi ok ñu ne 5 15 mën nañ tolérer 5 15 mën nañ tolérer di 6 carré ok léegi bu ñu ne par exemple ñu ne 10 30 mën nañ tolérer ba léegi di 6 mais la ñu wax fii 10 parce que da ngay weesu lii donc nga def 10 millimètres ainsi de suite donc nañ jël beneen vidéo spéciale comme tey dafa guddi ñu noonu nañ def benn vidéo rappel rek comme quoi que bu leen sukkandiku ci yokk ampérage yi kese mais aussi xool leen section fil yi ampérage bu nekk ak section fil bu mu méngool jaa ngeen jëf tey loolu lañ indi woon
beneen vidéo ñu def leneen jaa ngeen jëf kontaan nañ ci partage yi ci aimi ci encouragement ñu ngi jaajëfal bépp technicien boo xamante ne am na esprit positif esprit constructif voilà jaa ngeen jëf